Lat Joor fan la ganee àdduna ñi nee nañ kër Amadou Yàlla waaye famille Lat Joor ñoom nee nañ Lat Joor mi ngi ganee àdduna ci Cilmaxa Ngol muy lew woowu nga xamante ni maamam saa xewar Fatma Cubb mi nga xamante ni moom lañ doon wax Cilmaxa Jóob te ñu bari naan Lat Joor bi mu demee ci Maba dañ ko tugal tudde ko Cilmaxa Jóob saa xewar Fatma Cubb moom lañ doon wax Cilmaxa Jóob moom moo sanc lew woowu ñuy wax Cilmaxa Ngol. Lat Joor nag ci ay mbokki boppam nee nañ Lat Joor bi mu ganee àdduna foofu ci Cilmaxa Ngol laata bés bi di dellu si ci lañ ko tege ci aw fas yóbbu ko kër Amadou Yàlla fa lañ ko joxe aw turam maam daal mun naa ngénte ndax fii bu fekkee ni juddu nga samedi beneen samedi bi di ñëw maanaam ci lañ lay joxe saw tur waaye nee nañ Lat Joor dañ ko jël teg ko ci aw fas yóbbu ko kër Amadou Yàlla fa lañ ko joxe turam loolu mbokki boppam ñoo nettali loolu waaye am na tamit ñi Lat Joor kër Amadou Yàlla la juddoo. gaay yi abonné leen ci sama compte TikTok bu ngeen paree ngeen dem sama compte YouTube Doss ngeen abonné foofu ñu ànd ak yéen rek ci actualité histoire ak lépp lu xew ci àdduna bi rek ñu ñëw yaatal ko ak yéen jaa ngeen jëf.